auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw benn sant yàlla julli yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defaru àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifahou ñoo ngi leen di ziar baax a baax di wax ne Darou Salam Chifahou dana seet bu la seetee wax la sa sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi jóg fa nga dem defi jóg fa. tey dañ leen andil lu yéeme ci vidéo bi daal bëgg nañ ko seetaan nga partage ko ndax njëriñ rek la. lii moom garabu sàcc dong la ci lay wax garabu sàcc képp ku am sa kër bëgg ko wattu ci sàcc wala sa place wala sa magasin nga bëgg ko wattu ci sàcc ci kàttan suñu borom boo defee lii sàcc fa dugg wala ku fa dugg boo sàccee tamit fa nga koy fekkaat kon muy la am solo. vidéo bi nag ku ko seetaan ñëw lay ñaan nga partage ko ndax lu baax la te lu baax ñëpp na ci jot. kon yomb na da ngay bind ilaafi xuraysin bismillaahi rahmaani rahiim ilaafi xuraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falya'budu rabba haazal bayti allazi at'amahum benn miim da nga ubbi miim gi min ju'in wa aamanahum da nga ubbi miim gi boo ubbee miim ga ci tappaat da nga ko ubbi amaan na miim lii noonu la waaye wa amanahum ji da nga ubbi ko ubbi nga ko pare gis nga ko dañ ko ubbee nii léegi da ngay dugalaat ci biir samadu gi saat gi da nga ko ubbiwaat nga dugalaat fii taaxa gis nga ko nii leer na ba pare da ngay fermbaat miim gi da ngay fermbaat saat gi leer na boobu nga jàllaat ci beneen miim gi amanahum atamahum gi am na beneen miim nga jàllaat ci miim gi gis nga ko ni nga ko ubbee nga ubbi ko pare nga dugalaat ci biir tur yàlla wu ñu wax samadu nga ci dugalaat ba pare samadu gi saat gi toujours da nga ko ubbi nga dugalaat ci taaxa gi gis nga ko ba pare nga ferme sa miim nga ñëwaat ci gii ubbi nga ko ubbi nga min join gi gis nga ko ubbi nga miim gi léegi ba pare tamit da ngay bindaat miim gi nga ubbi da ngay dugalaat ci biir samadu gi gis nga ko ni nga ko ci dugalee samadu gi ba pare da ngay dugalaat ci biir saat gi da nga ko ubbiwaat ba mu kooyee moom it nga dugal ci taaxa nga fermaat miim ba pare nga wax min join wa amanahum am na miim nga ubbiwaat miim gi boo ko ubbee da nga ci dugalaat samadu turu yàlla bi samadu bii saat gi da nga ko ubbiwaat ba tey nga dugal ci gis nga ko taaxa nga fermaat sa miim nga ñëw ci wa amanahum bi ba tey wa amanahum am na miim ca dernier ba nga ubbiwaat miim gi ngam yaatu nga dugalaat ci turu yàlla wu ñu wax samadu ba pare da nga koy fermi waat samadu gi da nga koy fermi nga dugal ci biir taaxa bu ko defee nga fermi sa miim léegi nga ñëwaat ci min xawfin am na miim nga ubbiwaat miim gi ba mu yaatu nga dugalaat ci tur yàlla wu ñax samadu ubbiwaat saat gi nga jëlaat saat googu nag nga dugal ci taaxa moo fi nekk fii te gis nga ko taaxa la boo dee nga fermaat sa miim léegi surtout xurey si jeex ilaa fi jeex na kon lii nan nga ko defee leer na ginnaaw bi nga ko defee nii ba pare nag da nga koy lem ba mu jekk kawut butéelu weer nga def ko ci biir fermiwaat butéel bi nga dem ba sa digg kër nga suul ko fa moo xam sàcc la bu fa duggee boo sàccee tamit fa nga koy fekkaat même bu dikkee ci kër gi boo sàccee tamit fa nga koy fekkaat duggee na kër gi kon lii garabu sàcc li gu yéeme gu doy waar te ku ko jàll bu tamit da nga ko gis kon ku seetaan vidéo pare na nga ko tasaare ndax njëriñ kese la moom ilaa fi xool seen ngay bind juróom benn miim moo ci nekk miim gu ne nga ubbi ko ba mu yaatu boobee miim nga da ngay defaat ci biir samadu tur yàlla wu ñax samadu nga ci defaat boo defee samadu tamit saat gi da nga ko ubbiwaat ba mu yaatu nga defaat ci taaxa nga lem ko ba mu jekk nga def ko ci butéelu weer nga suul ko nga gas sa digg kër ba mu xóot nga suul ko bu dee sa boutique nga am nga gas boutique ba suul ko fa ci kàttan suñu borom te war a ku fa sàcc tamit da nga ko fa fekk kon ñëw leen ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram xéwal gu yàlla defar àdduna ak àllaaxira wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh